أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di jiital su nuyoo boobu Serigne Mountakha Mbacké ni xalif général des mourides du koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam ja Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam. ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbooleem xalif généraux ak mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi si réew mi yéen ñi nga xam ne yéen suivre chaîne bii di télé Dialibatoul International yéen ñi safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi tey ñu ngi fii Thiès cité Kër Khadim war fee tasante koo xam ni yaakaar naa ni bu ñu tuddee turam ñëpp xam ko muy Serigne Moustapha Seck Xasaayit kon xam naa ni dañ koy jox kàddu gi mu daal di nuyoo bu nuyoo ba pare ñu doog a xuus si waxtaan bi kon Serigne Moustapha Seck asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Abdoul Ahad ñu ngi lay ziar baax a baax di nuyu mboolem ñi teewlu télévision Dialibatoul International di ñaan yàlla na yàlla day ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa di ziare Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool ti wér ba naal yim naal yéene ko liggéeyal maam Sëriñ Tuubaa mu def ko ni mu ko bëgg ànd ko ñun donga yëpp di ñaanal noonu Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal noonu Sëriñ Mbàkke Mbay xalifa maam Cheikh Sadio Mbay ak sunu Sëriñ Xaadim Mbay ibnu Cheikh Massamba Mbay ibnu maam Cheikh Sadio Mbay di nuyu mboolem kilifa gu diine gu ne ci Sénégal di nuyu mbokki taalibe yi ak ñi bëgg xasida yëpp di am bég tey ci dalal gi ñu dalal ci barab bi nga xam ne barabu Sëriñ Tuubaa la ndax xasida gi moom dañ ko dubbee rek suñu borom mën nañ ci def barke suñu borom mën na ko nangu ndax liggéey bu nangu ba noppi la kon yàlla nañ ci tey tawfiix sëriñ bi barke Sëriñ Tuubaa. amin jërëjëf Serigne Moustapha si nuyoo bu am solo boobu nga xam ne defal nga ko ñii di safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi kon xam naa Serigne Moustapha dafa am beneen nuyoo boo xam ne baaxoo nañ ko si émission mbég mi muy nuyoo boo xam ne nuyoo xasaayid lay doon kon xam naa dañ lay joxaat kàddu gi nga defal ñu beneen nuyoo si xasida yi incha allah bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا أول يا آخر يا ساعر يا باطن صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وحلب جاعي بيني وبين أعدائك وبين خيرهم بقولك فبيت الذي كفر فزنا بأن الله جل وعلا خاد لنا إسلام مفتاح العلا فزنا بأن الله جل وعلا خاد لنا إسلام مفتاح العلا بركة الإسلام تعمي المسلمة عما يجر ضررا وألما ودليل ربنا هو الهدى ومن يمل يغص غير هدى ودليل ربنا هو الهدى ومن يمل يغص غير هدى تحب من دان بي يسول
بما من منه أتى تنزيل إكرام ذي الجلال والإكرام يقود ذا الإسلام للمرام لكل من آمن ذا الإسلام وموسن بود من الملام لجنة الله يقود المسلم إسلامه لو إليها السلام سكر ربنا تعالى أن إسلامه دين لديه منا سكر ربنا تعالى أن إسلام دين لديه منا يخي الذي آمن مسلما ومان أحسن ربنا الفراق كل الزمن كتاب ربنا هو المراد دنيا وأخرى وهو المراد فلا من آمن مسلما ومان أحسن فوز قد يقلد الأمان رد الإله خلق جل وعلا لخيرنا إلا لمن أبى العلا حيلولة خير لكم دينكم ولي ديني في كل سنة وفي كل سار بلا معادات ولا منازعة وبلا زيء يسوغنا أو يضرنا في زيء ما أبدا آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الإله الذي القرآن خل نزل من ابتداء وأرجو عنده النزل بسم الإله الذي قرآن خل نزل منه ابتداء وأرجو عنده النزل سبحان رب كريم جاد لي كرما بأن لا سمع قرآنا هدى جلا من كان لله كان الله جل له ومن توسل بالماء له خبلا الله صلي بتسليم بلا عدد هلي بالآل والأصحاب والفضلاء لله خطبت أيضا وهو يغفر لي ذنبي ويستر عيبي بالذي فضلا لو ختابي وتاتيني إجابته دنيا وأخرى ولا أبخي به بدلا هب لي مرامي يا وعبدونا والتكفني برسول الله كل بلا إياك أسأل يا رمان كوني في دنيا يا عبدا خديما خرهواني على لي جد بعلم وسحي لازم أدبا ولتكفني نقد عاد وصف للخلال رد للبرايا وادخلي ما أذى أبدا من خير مكر خفي واكفني الخجلا هدني عن السر واجلب للخيور أمان ولتكفيني الخزي والأكدار والوجلا ملك يميني وقلبي ما أكون به
كالباري جودا وفيدا واكفني الكسلا اجل جميعا الذي يكون لي أبدا أونا على فعل ما اخترته أملا نصف جنابي عن الأدناس جملتها ولتكفيني كل شيء يوجب الخلل أنت الرحيم الذي أرجو برحمته يوم القيامة بشرى حقيق الأملا لهب بجاه رسول الله سيدنا الله واسب يوما يكشف السلال رجوت أداب ما قد ساق عرم إلى سهير بمدي خير من بسلا رجوت أداب ما قد ساق هرم إلى سهير بمدي خير من بسلا أمتك اليوم يا أمتك اليوم يا أمتك اليوم يا من لا شريك له فكملني به مثل الملل كملا أمتك اليوم يا من لا شريك له فكملني به مثل الملل كملا يا ربي صل بتسليم بلا عدد على الذي كونه خير الورى وخلا محمد بجميع الآل ورد به أنسبي والتدم لي عندك النزلا محمد بجميع الآل ورد به أنسبي والتدم لي عندك النزلا سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين addi Serigne Touba macha allah jërëjëf Serigne Moustapha Seck Xasaayid si nuyoo bu am solo woowu nga xam ni defal nga ko mbokku taalibe yi nga xam ni ak mbokku yi nga xam ni ñooy suivre chaîne bii di Télé Dialibatoul International di safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi ah wax dëgg fi yàlla lii moom yaakaar naa ni moom daal yéeme na moom li lay ñaanal rek mooy yàlla na suñu borom gën a wéral baat bi da nga dee seen ngërëm Serigne Touba ndax wax dëgg fi yàlla ban la waxee émission bi moom jàpp nga si lool kon nag ñu ngi lay bàyyeek borom xasaayid yi kon xam naa Serigne Moustapha dañuy xuus si waxtaan wi rek moom suñu laajte wi njëkk rek mooy buñ bëggoon a xam kan mooy Serigne Moustapha Seck ci jaar-jaaram moom loolu ñu si tontu bismillah. waaw jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ñoo ngi am mbégte lool ci kàddu yi di am yéene lool ci bégal mbokki taalibe ci xaside yi ndax amul lu dul xaside yi di sant Serigne Touba baaxit ci baaxe gëm nu baaxe ñuy yëngu ci xaside yi di ci nab nabi ndax dañoo fekk suñu maam ak suñu waajur nekk ci xam ni wax dëgg yàlla ba ñu xàmme ko ba léegi ci lañ nekk ndax suñu waajur dañoo fekk mu doon jànkatu xasida ak ay waajuram ya ko meññ ndax barab boobu ñu dëkk nga xam ne fa lañ cosaanu mooy Turengan ku xam Kàbbu Gay ak Turengan daanaka benn dëkk la ndax matul 3 kilomètres. Kàbbu Gay mu Cheikh Abdoul Ahad daanaka mag ñi daan xëy yendu kàbb ba ngoon ñëw ñu bisuwaat Touré wala ñeneen sax fa nañ fanaan ci Cheikh Abdoul Ahad nga xam ni sunu maam yi fon musaana sëñ bi musaana nekk ci Kajoor dañ ànd moom bi yëkkati mu xaddimaatul hamda ak ba ci sama waaju sax kon nag loolu dañ ko fay fekk bi ñëwee fii ci Thiès it
ñëw fekkaat fi xasida yi ci sunuy waajur ñu ànd koog jànkati xasida yi fi nekk yëpp loolu moo nu ci dugal xam ne ban xàmme ko ba léegi xasida yi rek luñ mos a defet xasida yi lañ koy booleel xasida yi lañuy jiital kon noonu rek la demee ñu ngi tàmbalee sunu jàng it fële ca suñ dëkk bi ma gane jamono Touré ngeen fa la ñu tàmbalee jàng bi ma sama waajur indee fii it ma wéyale sama jàng fii ci daara Oustaz Mouhamadou Diop si talamin yàlla yokki leeram njabootam yi fi des yàlla na fi yàlla gën a yàggal ba ni nu dugg ci xaside yi boobu ba léegi ci lañ nekk waaw di ci nab bi rek ci sëriñ bi baaxee nu ci ndax lépp nag mbaaxuk sëriñ bi rek la ak ndimbalam yàlla na ci gën a daje ak ndimbalam barki sëriñ Tuubaa. jërëjëf sëriñ Moustapha si tontu leer woowu am solo woowu kon xam naa ni liñ lay laajaat rek mooy ndax sëriñ Moustapha ba muy door si njàngum xasaayid dafa amoon ñu mu doon roy si njàng mi dem bàyyi heure boppam dab ko si wala sëriñ Moustapha moom dafa mës a jël yoonu boppam si njàng si heure yi loolu xam naa loolu bëggoon na la koo laaj. waaw Cheikh Abdoul Ahad am nañ mbégte ci laaj bi mu xasida yi yow biñ ci soog a xàmme ko di ci dugg daanaka mën nañu wax jànkat yu mag yëpp ñu ci bari ñu naan roy daan topp doon ni jànge tàmbalee ko ci Baye Ablaye ñu ngi yàlla yokki leeram ak Serigne Fallou Ndiaye ak jànkat yi fi nekk yëpp ñu ci bari seen air dañ ko daan jàng ba jànkat Yasi ñoom ñëpp ku ci nekk sa air daan nañ ci nam bi ba Serigne Ablaye Seck nag bi mu tàmbalee njàng mi daanaka nag mën nañu wax ni ci lañu daal di tàmbali di ko roy gu wér nag ko xam ne foofu lañ tàmbalee njàng mi waaw mu yàlla na fi yàgg te gën a wér ak képp Sëriñ Tuubaa. macha allah mu mel ni tamit si biir roy googu dem nga ba am si air boo xam ne yaakaar naa ni ñëpp xamee nañ la ko ndax air boobu tamit si biir roy bi nga dem ba am si yeneen tolluwaay wala yaa ko fental sa bopp. waaw Cheikh Abdoulaye waaw wolof day wax naan koy toppee bu yàggee nga for loolu rek moo indi loolu ndax sëñ Ibrahima Seck la noonu roy waaye xasida yi moom boo ci yàggee air yi doo xam fu mu lay jóge sax dafay mel ni sëriñ bi moo ciy feeñal ndimbalam bu wér a wér a wér ndax sëriñ Moussa moom sëriñ Saali bu moo fa demee junj na lu mel noonu ne da ci am air yoo xamante ne daa am xasida yu ko tax a jóg moo taxit ku ci sëriñ bi baaxee ba nga for ca dara war ngaa sant yàlla kon loolu lépp nag ndimbalu sëriñ bi rek moo nu ci gën a dimbali ne du toogul sax di sàkku naan air bii nii lañ ko defee nii lañ ko defee waaye boo ci nekkee rek sëriñ bi moo lay gàttandu ci ndimbalam ma daanaka sax doo xam air bi fu mu la nu mu la dikkee dëgg-dëgg di nga xam yax ba rek fu mu jóg waaye doo xam dëgg-dëgg ni mu lay dikkee loolu mooy li wér nag ndax loolu bu amee rek daanaka sëñ bi mën na ko saxal waaw ba mu dugg ci xoli taalibe yi waaw waaye bu dee loo toog rek xalaat ak sa xelum bopp mën naa am lu cëpp wala am lu ca yées waaye boo bàyyi sa bopp ak sëriñ bi rek moom moo lay teg fi nga xamante ni fi nga war a jaar waaw noonu lañ ko jàppe daal waaw lañ ko jàppe. macha allah jërëjëf si Moustapha si tontu leer woowu tamit kon xam naa dama lay laaj rek mooy sa relation ak tout temps yi nga xam ni mel ni bari nañ fi lool macha allah doo xam ni bu ñuy jàng rek nga xam ni sam njàng la ñu jéem a roy moom ñooñu moom sëñ Moustapha ban taxawaay la am ak ñooñu. waaw Cheikh Abdoulaye jërëjëf ñooñu day wax dëgg yàlla mën na yoo xam ne ci suñuy njaboot lañ bokk ndax yàlla moo def nit moom bu la soppul rek du toppandoo la ngay def kon nag loolu mbégte lañ ci am ci fierté lool di leen ñaanal ndax loolu mooy ak yaatal loolu lépp nag ci ndimbalu sëriñ bi la rek ak mbirum sëñ bi nu mu yaatoo ndax moom diiru jamono rek day jib xasida yi moo tax faaw muy gën di yaatu yaatal gën a ku yàlla dimbali nga mu jaare ci yow dangay xam ni lantinoo nga rek noonu rek la demee
waaye lépp sëriñ bi la rek lépp sëriñ bi la waaw waaw incha allah. jërëjëf jërëjëf Serigne Moustapha kon xam naa ni mbokk yi nga xam da ngeen a dabe yéen a ngi si émission mbég mi ñu am si télévision internationale télé Dialibatoul international yaakaar naa ni dégg nañ Serigne Moustapha si tontu leeroo nga xam ni baax nañu ko kon xam naa ni Serigne Moustapha dañ lay joxaat kàddu gi nga indiwaat sa barkeelu ndax yaakaar naa ni ñiy seetaan moom li ñuy gën a bëgg a dégg donte waxtaan wi neex na waaye njàngum xasaayid la ñuy xaar Serigne Moustapha kon xam naa ni dañ lay joxaat kàddu gi rek nga ñëw si xasida yi ba si kanam incha allah bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم ذي المنن على استقال بفرود والزنن سكرته لأنه قد ساخني لوطن بعن فما غني وخادني إليه بالتخلي من بعد ما سبب التغالي وخادني إليه بالتخلي من بعد ما سبب التغالي وجرني في عيل الغرم والفوز والعمل بالمعلوم ثم الصلاة بالسلام تبعا على الذي خذي أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في سر والجاري يكون مقتدى والذي آجر للمدينة بأمر ربي فسان دينا وذيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى سفيعي وعلي وزابي النجوم آخر النفوس والرجيم هذا وإن اليوم يا وهاب خيرك في دارين لا أخاب وإنني يا بر يا كريم داين وان شكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي تعين منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي تعين فقمت مجوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك خسرت لما لم أجد سرواك فجدت لي اليوم بخير منني وخدتني إلى اختفاء سنني من بعد ما قدمت داو ناسي يدخلني في سرك الخنازي وكدت للأملاي واليتراي أسد في تالف والإقراع وفي التعلم وفي التعليم وبارتخال بهدى محلوم فقلت ذا ثغر وذا توسل بالمستوى في عين الرسل وببني وبناتي ما
ليسوع في سرير الأجماع وفي بلادي وبلادهما ليسوع في سرير الأجماع وببني وبناتهما ليروا في سرير الماء يا بر يا غفور يا حليم إني يخور تايم مليم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أقول يا مالك يا خالق الأنام أمد يا خليلا منامي يا خالق يا كامل الصفات لك استقيت كثرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي من كرم يوم أن أكون ممن أبوا لخيرك الركونا والديك بلاجل مستوى صلاتي البيضاء يا من استوى يا خابر الذنوب يا خريب إني عبيد أولى قريبا لبساك ولإخوان الجميع سعادة الدارين أقا يا سميع هب لي في هذا دعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي خير الخلم في المخاسم وليسوي الدين بجاه الخازم هب لي خير الخلم مخازم وليسوي الدين بجاه الخازم وليكسف الليل والبيما بحرمة المبوب إبراهيم وليسخ خير حلال طيب وخير جيران بأخ طيب macha allah macha allah macha allah jërëjëf jërëjëf sëñ Moustapha Seck si njàng woom solo woom nga xam ni baax nga ñu ko wax dëgg fi yàlla Matlabul Fawzeyni moom macha allah moom yaakaar naa ni am na ku ma mos a waxtaanal rek mu naa ma daanaka bu déggoo njàng Matlabul Fawzeyni xelam da dem ci Touba sa kanam jërëjëf jërëjëf yàlla na suñu borom gën a wéral baat bi comme ni ñu ko ñaalee sànq ndax xasaayit gi nga doon jàng yaakaar naa ni fii jamono toll dem nañ ba suñu kilifa Serigne Mountakha Mbacké du ko ñaanam yàgg fi joxe si ndigal ni képp ku ko man bis bu nekk soo xëyee bala ngaa def dara nga jàng Matlabul Fawzeyni soo ko mënul ay bis bu ne kon nag yaakaar naa loolu moom ak soññee la kon xam naa ni sëñ Moustapha xam naa li ma lay laajaat rek mooy ani nag ngeen di dundee programme yi nga xam ni di ngeen ko am mu mel ni li si baree bari ay programme fanaan lay doon ba tax mën naa génn sax dëkk bi loolu moom programme yooyu na ngeen koy dundee ak tamit xam naa ma laa yàlla ko rek mooy ñu gis xaw ma sax phénomène laa ko mën a tuddee xaw ma nu ma ko mën a tuddee waaye ñu gis ni léegi dafa bari bu ñuy jàng am ñoo xam ni seeni aal moom fu mu jëm mooy si dóore ki jàng loolu moom bu dee mës naa la si Moustapha tamit mu wax ñu si ak nan la ko gisee rek incha allah. waaw Cheikh Abdoul Ahad maanaam programme yi moom dañuy xaw a diis lool ndax fi mu ne nga ñuy wax ak yow nii rek bii caal bi laa fanaan te fan yëpp ñu caal bi may soog a dangaa fekk daanaka may soog a jub moo tax sax kàddu gi xaw a kii waaye nag lépp sant yàlla la ak ñaan ko nangu ndax xasida yi moom ñaan ko nangu la loolu rek moo indi loolu te mbokki taalibe yi xasida yi rek mooy leen di bégal ndax léegi ñi daan def bu nu waree ba noppi ñu def yeneen i jataay léegi lépp dañ ko suppi
di ko fi jotaay xasida di sant Serigne Touba buñ tabaskee ba noppeet noonu nga xam ni dëkk yi moom saan na ngaa fekk ñu ne ci yeneen waaye léegi sëriñ bi tàggat na ndaw ñi ba nga xam ne daanaka seen lépp dañ ko jubal sëriñ bi nga xam ni fu nu jamono yu ñëwee daanaka ba weer wa ca topp yëpp dañuy ne ci di taxawal ay guddi di ci sant Serigne Touba mbokk yëpp daje loolu moom wax dëgg yàlla macha allah moo tax ku ci nekk rek faaw coono yooyu nga jànkonte moom waaye nag xéewal la ndax sunu yaakaar ji nga xam ne mënuñu ko fay muy Cheikhul Khadim ku xool fa mu jaar xam ni loolu lépp tawfeex la rek tawfeex la te moom li mu fi bàyyi moo nangu moo tax faaw noonu rek lay mën a demee kon ñu ngi ci sant yàlla baax a baax ndax wax dëgg yàlla ñi koy itteewoo bari na lool waaye lépp nag bëgg a bëgg xasida rek moo ko waral kon yàlla na yàlla dimbali nu ba saa su nekk yaakaar ji ne am ci noonu ñu koy mën a matale ci barke Sëñ Tuubaa xasida yi waaw ñu ngi ciy sant baax a baax ñu lay ci topp li nga laaj ci wàllu kii ñi nga xam ne seen yaram day tàng it xam naa xasida yi moom yenn saa yi mu nga ci àgg foo xam ne di nga ko teewul xam dootoo mën a téye sa bopp moo tax ñu ci bari dem ba mu leen di yóbbu ci tolluwaay boobu waaye xam naa du seenu kii waaye am man bu fekkee nag da ci am yoo xam ne rax na ci te bokk ci yooyu moom suñ ko mënee seetaat mooy gën daal ndax xasida yi mën ngaa daanu te doo gaañ kii jàng waaye bari na ci yenn saa jotaay yoo xam ne yàlla def sutura waaye lu mën naa am lu ci xew ndax ñun ñi dañuy jànkonte moom lu bare bari yu mel noonu waaw jotaay yu bare bari dañ ciy dem yenn saa yi ñoom fitna ju mel noonu waaye nag day mel ni rek dañ koy jàppe ni seen tolluwaay la ak fu ñu toll ci fu leen xasida yi toll noonu rek lañ koy jàppe waaw waaye nag moom sëriñ bi moom daa am ku ne daa bari la kenn ku nekk na ngay daanoo it waaw ndax ñii dañuy toog di jooy ñi jooy seen xol ñii di yëkkati seen wasa di joxe bu jeexee ñu daal di jël seen jëmmu tey dóor ko fenn yooyu yëpp da ci am waaw ñii nay noonu leen dikkale rek noonu lañ koy daal di jafe waaye nag lépp rek yàlla nañ ci yàlla defal tawféex ba ñun ñi xam ñu lañuy jëm ci ñun it yàlla sàmm ba te aar na waaw jërëjëf waaw macha allah jërëjëf Serigne Moustapha si tontu leer boobu kon xam naa ne mbokk yi yéen ngi si seen émission mbég mi nga xam ne mi ngi daw si télé Dialibatoul International kon xam naa ne si Moustapha ma laaj la laaj boo xam ne yaakaar naa ni képp koo xam ne daal na la si émission bi laaj nañ la ko muy yan melokaan la jànkatu xasida war a am bu ñu xoolee jamono fu ñu toll si yàqu-yàqu boo amoon benn soññe boo xam ne da nga koy amal si képp koo xam ne day yëngut si xasida yi lan lay doon incha allah. waaw Cheikh Abdoul Ahad jërëjëf ci laaj bu am solo bi waaw jànkatu xasida de moom ni mu war a mel mooy ni sëriñ bi bëgg rek xam naa sëriñ bi ni mu bëgg sax mel ko moom jafe na waaye ñu góorgóorlu ci rek ndax moom fa mu tegoon mooy siraatal mustaqim ak di jaamu yàlla gu mat sëkk ak di liggéeyal sangam bu tedd ba Seydina Muhammad loolee nag buñ ci saxee rek moo xam ngay jàng xasida moo xam ngay def leneen sunu borom mën na laa sàmm te aar nu kon nag yàlla na yàlla xiir ci loolu jànkatu xasida moom royuwaay la royuwaay nag daa waram nu mel kon yàlla nañ ci yàlla saxal ba li nga xamante ne moom la ñuy séentu ci noonu sunu borom saxal na ci saa su nekk muy makaarimul axlaax ak li nga xamante ne moom la ko bëgg sëriñ bi bëggee muy sell ga lépp rek yàlla nañ ci yàlla dimbali ndax xasida yi moom lu sell la ba noppi yàlla nañ ci yàlla dimbali tëj na tawfeex sëriñ Tuubaa ñu sax ci ba faaw rek ci ni mu ko bëggee ndax moom loolu rek moo ko taxoon a jóg ndax bi mu ko fi bàyyee ngir ñu jariñu ci rek ak jariñee ci moo taxoon kon lépp ngi ci biir yàlla nañ ci dajeeg tawfeex yooyu yëpp nag barkeb sëriñ Tuubaa waaw jërëjëf am nañ mbégte loolu ci laaj bi di ci soññ suñ bopp di ci soññ mboolem ku ne ci xasida yi ak suñu rakk yi nga xam ne ñu ngi ci ak suñu njaboot yi nga xam ne ñu ngi ci ñoom ñëpp di leen ñaanali suñu borom defal leen ay ak yëkkatiku loolu ci waaye bëgg ci xasida yi suñu borom defal la ko barkeb sëriñ Tuubaa amin barke borom Tuubaa yàlla na ko yàlla nangu te defal ñu ko ñëpp nga xam ne ñu ngi yëngut sa xasaay bi kon xam naa ni damay ñëwaat foofu rek la yàlla ci sëñ Moustapha moom relation ak jànkatu xasida yi
moo xam ñu nekk ci gox bi nga dëkk mi Thiès ak tam ñi nga xam ne nekkuñu ci gox bi moom ñoom seen relation nan la demee. waaw jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ñu ngi lay siyaar baax ci kàddu gu am solo gi ndax jànkati xasida yi boo nu laajte ñu dañ ci sawar a tontu ndax ñun amuñu leen lu ñuy bégalu lu jànkatu xasida ndax ñoo bokk lépp bokk ak bëgg maa lay tudd léegi rek suñ boole ndax moom dañoo yàgg lool sax te fu ñu gisit ndeysaan da koy feeñal daanaa dem bay fanaan seen kër fële ci Touba ay jamono sëriñ jànkar yëpp noonu lañ dem ak ñoom ku mel ni Cheikh Abdoul Ahad Touré ñoo bokk benn dëkk buñ gën a jamono muy waajur ci noonu sax ndax maam waajuram sunu maam la mook sunu maam ñoo doon ànd ñu seqal lu bare bari waaye moom it ku baax la ku nu jàpp ngir Sëñ Tuubaa ak xam ni ñoo bokk lépp waaw ndax waajuram ak sama maam ñoo doon ànd di nekk ci ginnaaw Cheikh Abdoul Ahad ku mel ni Sëñ Ibrahima it moom ku ne xam na ni mu nekk ak ñun fii ndax moom daa mos a bëgg xasida maag sëñ Mor Masamba teraanga ju ne defal nañ ko ci xasida yi laata mu ciy dem nii ba ci kii nii lu ne defal nañ ko lu mu saaxelwe ñu nag man ak Mor ñoo fay nekk di ko yëkkatil xasida yi moom noonu mel rek la ko yàlla mel ku mel ni sunu waajur yëpp ku mel ni Baye Fallou Ndiaye nga xam ni mooy kilifa jànkat ñu ñi ne ci baas yëpp wax dëgg yàlla moom it dañ ko ñaan mu yàgg fi téwér ku mel ni sëñ Abdoulahi Seck sëñ Khadim Gueye ak ñi nga xam ne maase na noonu jamono yëpp ku ci nekk rek teraanga lañ sax ak yow ak bokk bëgg fu ñu gisee mel ni ñoo bokk ndey ak baay ndax sëriñ benn boole lañ mënut a séddoo kon loolu rek moo nu war kon yàlla gën koo yàggal ba kenn ku ci nekk li la sëriñ bi sédd ci xaside yi nga jariñoo ko na nga ko bëggee ci sa tey bakkan ndax loo fi gisit ci nettali rek lay mujj ndax ñi di jiitu woon ñëpp ñu nga ca barsaax tëdd di xewlu Sëñ Tuubaa yi kon ñun ñiit yàlla na yeex waaye foofu lañ jëm kon yàlla na rafet ba keroog ñuy dem ci barkeb Sëñ Tuubaa barkeb xasida yi allahumma amin yàlla na suñu borom nangu ñaan yëpp te bàyyi leen fii ñëpp waa ëhlu xasaayit waaw di jaarale foofu tam di nuyu sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou nga xam ni yaa mooy jëwriñ ñi waa ëhlu xasaayit gépp ga ñu ngi koy ñaan suñu borom bàyyi ko fi loolu te kàttanal ko wér a wér kon xam naa ni li ñu cëraloon si waxtu sax mën na ni mat na waaye ba ñoo tàggatoo rek mu mel nii yaa ngi waaju bisum xasaayit loolu tamit bëgg naa nga ñëw si moom daal mu yaatu boo xam ni ñëpp dinañ ko déggee fii si émission mbég mi incha allah ñu bàyyi la nga yaatal si incha allah. waaw Cheikh Abdoul Ahad bis bi de ñu ngi koy waajal di ko defee fii ci cité Kër Xaadim fii ci Thiès ci ndigal sunu sëriñ Xaadim Mbay ak sëriñ Mbàkke Mbay xalifa moom Cheikh Sadji ñu di ko amal di ci sant sëriñ Touba fas yéene ko ànd ak jànkati xasida yëpp nga xam dañ ko yendoo buñ bernde ba ngoon rek buñ ginnaaw timis ñu maase ñun ñëpp jotaay bi jàng xasida ak waxtaane mbaaxuk sëriñ Touba gi ak sunu sang bi Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ak màggug suñu borom gi noonu daal lañ ko fas yéene defee di ci woon ak mbooleem kuy wax ashadu an la ilaha illa allah wa ashadu anna muhammadu rasulullah di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi téwér di sàkku ci moom ñaanit mu ñaanal ma ci sunu borom defal nu ci tawféex waaye neen ko bëggee ñu amee ko noonu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré it mu sëriñ Saaliwu Touré moom it suñu sëriñ la suñu wëlëre la wax dëgg yàlla day seq teraanga yu baree bari di nu nemme ko di xam ci lu nekk moom it bis bi bisam la ak mboolem kilifa gu nekk Thiès rek bàyyiwunu kenn ak njabootu maam Cheikh Sadio gépp ak njabootu sunu maam Mantamay Sini mi nga xam ne ànd ak Serigne Touba liggéey bu selima demoon fekk Serigne Touba xumaag ànd ak maam Cheikh Sadio wax dëgg yàlla nga xam ne loolu lépp xaside yi ci moom lañ ko la bàyyi ko baag si ci nun ñi kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal di ko fàttali ñëpp rek ak mbooleem jànkat bu nekk biir Thiès ak mbooleem xorum bu wër Thiès ak fépp rek le 10 mai lay doon incha allah di nuyu waa diaspora bi yëpp nag dëkk yi fii jot a dem yëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziare fu mel ne Allemagne nga xam ne fa lañ jëkk a dem ci Europe sunu wóolere Papa Ndiaye daayira Serigne Touba fa nekk ñoom Serigne Ibrahima ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar baax a baax ak murid ya fa nekk yëpp waa Canada yi nga xam ne daaw koor gi fa lañ ko defee wax dëgg yàlla ñu ngi leen ziar baax jëriñ Serigne Babacar Diop ñu ngi leen di ziar Serigne Babacar Diouf ñu ngi leen siyaar baax a baax ak sunu doom baay fa nekk sëñ góora
ak sëñ Modou Mbeng ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaar baax a baax ndax wax dëgg yàlla ñoom it ñu baax lañu bu ñu fa demee dañoo teral teraanga ju ne ngir sëñ Tuubaa ak mboolem Espagne ak Italie gi nga xam ne moom it sunu dëkk la moo xam daanaka dañu fay nekk lu bare bari ñu ngi leen di siyaar baax a baax di leen ñaanal foofu waay nekk rek yàlla kàddu yi fekk jàmm ak Gambie gi nga xam ne dañ fay dem lu bare bari te ñoom it dañuy bëgg xaside yi am pëstéef loolu ci sëriñ bi yàlla ak foole fu mu ak Maleek fépp rek Côte d'Ivoire rek nga xam ni wax dëgg yàlla barke màggalu Maam Jaara gi fa lañ ko defee ci ñoom sëriñ Muntaxa Sekk fédération sëriñ Basiru bi ak sëriñ Omar ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaar baax a baax sëñ Njaga ñu ngi leen siyaar baax a baax bàyyi wuñ kenn ak sëñ Paate Mbeng jànkatu xasaayit ma fa nekk ak mboolem koy bëgg xaside yi rek jërë ngeen jëf sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay sant bu baax ndax yow it wax dëgg yàlla ku baax nga ku xamoon sa waaju nag xam ni moom muri saadix rek ngay doon kin la tuddee muy Cheikh Abdou Lahad ñàkk caaxaan nga xam ni ku laal ci moom rek nii ngay mën a mel barki démb waaye ñu takk rek yaa ngi ko jox addi sëñ Tuubaa te loolu lépp ak mbaaxal ak sa bëgg sëñ Tuubaa xaside yi wax dëgg yàlla kon nag yàlla fa yawit ak mboolem suñu technicien bi nga xam ni moo ne ci caméra bi moom it ñu ngi koy ñaanal baax a baax di ñaanal sama njabootu bopp ay samay soxna ak samay doom yëpp macha allah ak samay waajur ñu ngi leen ñaanal yàgg fi loolu te wér ci barke borom Tuubaa ba li ñu yéene ci ñoom defe ko ni ñu ko bëggee barke ab xaside yi jërë ngeen jëf jërëjëf Serigne Moustapha Seck si waxtaan nga xam ne am na ko kon xam naa ni mu ko waxee rek dañuy bàyyi xel bu baax bisu xasaayid ba nga xam ne woote na ko fii si Thiès cité Kër Xaadim mu mel ni mu ngi koy amal vendredi 10 mai kon xam naa ni ñu ngi koy yëgal mbokku taalibe yëpp rek ñu xam ne daal anus bàyyi noonu waaye tamit di yëgalaale bu baax si même bis boobu ni nga xam ne mooy kuréel Jaalibatu Paris seen bisu xasaayid màggalu xasida yi nga xam ne dinañ ko def foofu sa France si Paris ñu ngi koy yëgalaale ñëpp rek ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom comme ni nga ko waxee rek moom fu waay nekk rek na ko fay amal ndax mi gën a jëm kanam waaw waa diaspora bi wax dëgg fi yàlla seen taxawaay moom daal macha allah comme daal ñi nga xam ne moom ñu ngi si biir réew mi Sëñ Moustapha Seck woo na leen ñi nga xam ne ñu ngi sa diaspora ba waa kuréel Jaalibatu Paris woo na leen si àjjuma 10 mai kon xam naa ne Sëñ Moustapha mu mel ni bég nañ bu baax a baax a baax bépp bu baax boo wax si ñun baa si keneen rek mi ngi si yow ndax dëgg fi yàlla ban la yàggee topp yàgg na lool waaw mos ñoo gis lenn lu xas day si yow kon nag yàlla na suñu borom bàyyi la fi te sàmm la te wéral baat bi ba li nga xam ne bëgg nga ko si xasaay di nga am si lu kawe sa njort kon xam naa ni mbokk yi ñi nga xam ne yéenay suivre chaîne bi di télé Jaalibatu International yéen ñi nga xam ne yéenay safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi tey ñu ngi woon fii Thiès si kër cité Kër Xaadim waral daaloon koo xam ne mooy Serigne Moustapha Seck xasaayit ñu amal waxtaan bu am solo kon xam naa ni dañ leen jox dig daje rek ba beneen yoon ci seen émission mbég mi kon xam naa dañuy joxaat kàddu gi Serigne Moustapha mu ñëw tëj jotaay bi si njàngum xasaayit kon xam naa ni Serigne Moustapha bisimilah. يقول عبد الله وأحمد خديم من سماته محمد بسم الإله ورمان وريم خاد للرحمن الحمد لله على الكتاب ما سبي المصيب العتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وسورا ثم صلاة الله وسلام على الذي مني لا أخلام سيدنا سفينا المخدم عند الذي تذكر لدي خدمي محمد وسيلتي وجنتي أنا العادي والرسى وجنتي وآله وزاب الأبرار في الآل والمال بالتكرار هذا وغدي خدمة الدخر أين النبي بها كما تبروا نويت وزاري خدمة تدور
مصطفى بي كفيت مازر خضرت برب البراء يا خدمة لمن بجاي كفاني الصدمة أمادو على خروج من درر وكل سوء وناء وغرر أذكره سكر يجر الزيرة بسري ولا يجر نوي كايدا أمدر وسكرا لا سما برورا رب الورى وسرسال خرورا فكنت لازما لذي المخدمة مسليا بها من خدم مرتديا كوني خديما أنا وانا فوز بالمخار الأسنى ملتمسا بمالك ينفها بها الذي يريد أن ينتبه جل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يستوى نسما مباركا يخي العذاب كما الذي كابدني العذاب أرجوزة هابدة لله مع الكتاب ورسول الله أرجوزة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميتها جانبة المراخب في عاجل كاجل لراخب سميتها جانبة المراخب في عاجل كاجل لراخب قد انزرت للمرادي غايلا ما تواهم بيتا أو خايلا إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك راجي بين يديك مسليا مسلما على الأكرم من خلق لديك غائرا ما شاء الله بانتفاع